dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bahda subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim ama bahdu ayyuha al ikhwatu al kiram azada ajla nuhayyikum bi tahiyati al islam min hindillahi mubarakatan tayyiba wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen ndokkeel tey ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. mbokk yu tedd yi xam ngeen ne dellusiwaat nañ yéen seen jataay yi ñu daan ànd ak yéen muy jataay bi ñuy tuddee daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi. loolu mooy dëgg goo xam ne dafa jóge ci gën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam. moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni ko mu matale mbooleem loo xam ne sunu boroom xibaaroon nag ko. tey nag ñu war a waxtaane guddi gu tedd, guddi gu màgg, waaye guddi goo xam ne guddi gu dari ba bari daraja la, waaye guddi gu bari ngëneel la. waaye mboolem guddi yu yàlla sàkk guddi gii ñuy waaje waxtaane moo ci gën a tedd, muy guddi laylatul xadr. laylatul xadr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci nee na képp koo xam ne taxawe nga guddi laylatul xadr di ko dundal ci ay jaamu yàlla subhanahu wa taala, sunu borom su ànd ak ngëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana la jéggal mboolem say bàkkaar. man xaama laylatul xadr imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taxaddama min shanbi. kon guddi gu màgg la, guddi gu tedd la. ku ko taxawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom dana la jéggal mbooleem say bàkkaar. sunu borom wàcc ci aw saar muy saar wu tedd di saar wu màgg muy inna ansalnaahu fii laylatul xadri. baatu alxadar nag boroom xam-xam yi nee nañ alxadar li muy firi mooy ay daraja, ay ngëneel. mooy guddi goo xam ne yàlla def ci def ay ngëneel, def ci ay daraja. boo gisee suñ boroom wax ne saar wi li muy wàcc yàlla daf ko tàmbulee xibaar la ko suñ boroom commencé. moo tax mu ne inna ansalnaahu wàcceel nañu leen. léegi boo gisee suñ boroom ne wàcceel nañu leen, lan lañu wàcceel? mooy alquranul karim. waaye boo gisee yàlla subhanahu wa taala tuddul alquran, lan moo tax tudd ko? mooy ak màggam ak teddam ak rëyaayam. te itam ñépp xam ne alquranul karim la sunu borom subhanahu wa taala di waxal, moo tax mu junj ko rek waxu ko. moom alquranul karim moomu wàcc ci guddik laylatul xadr, jóge ca laxul mahfuz ñëw ba ci baytil xissa mooy asamaan si mujj si. yàlla jox ko Seydina Jibril ñëw ba ci asamaan si mujj si bàyyi ko foofu, waaye nag di ko wàcceel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waree àtte wala lu mu war a def, lu mu war a jàngale ngir indi ko jullit yi. Seydina Jibril wàcceel ko aw saar wala mu wàcceel ko aaya. noonu la ko wàcceele saar par saar, aaya par aaya, di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu war a def. moom alquran nag wàccandoowut lépp nag ci guddik laylatul xadr, wàccandoowu ci, waaye ci la ko suñu borom wàcc ba ci asamaan su mujj si. waaye nag muy ñëw étape par étape. alquran ñaata at la wàcc ci yonent bi? alquran wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni ko boroom xam-xam yi nettalee 20 at ak ñett. diirub yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu commencé wàcc moom ba ni mu fiy jógee toll na ci 20 at ak ñett ci la wàcc ci
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag bi nga xamante ni ji tàmbali naa wàcc ci moom ci guddig laylatul xadr nag ñu tàmbali kon waxtaan dëgg-dëgg nag jubluwaayu saar wi. sun borom ne inaa ansalnaahu wàcceel nañu leen fii laylatul xadri ci guddig laylatul xadr. wàcceel nañu leen alquran ci guddig laylatul xadr. wax nañ leen alxadr li muy firi. wama adreeka maa laylatul xadri ginnaaw bi suñu borom def ab laaj. wama adreeka maa laylatul xadri laylatul xadri ndax xam ngeen laylatul xadri. laylatul xadri xayrun moo gën mina alfi sehrin ci junniy weer. mu ne guddi la goo xam ne xayrun moo gën min alfi sehrin junniy weer. dégg nga kon dafa def ab laaj. inaa ansalnaahu wàcceel nañu leen fii laylatul xadri ci guddik laylatul xadr. wama adreeka maa laylatul xadr ndax xam ngeen laylatul xadr. laylatul xadr xayrun moo gën min alfi sehrin ci junniy weer. kon guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. junniy weer moo ko gën moom laylatul xadr. léegi nag suñ borom def na ab laaj. wama adreeka maa laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sehrin tannasalu malaaikatu moom guddi googu de bu ñëwee tannasalu malaaikatu malaayka yépp dañuy wàcc. malaayka yépp dañuy wàcc. wa ruuhu fiha ànd ak seen kilifa. kan mooy seen kilifa? zaydatuna jibril alayhi salaatu wasalaam moom itam day wàcc. nee na malaayka yépp dañuy wàcc ànd ak sayduna jibril. lan moo tax mu ber sayduna jibril tudd ko? ndax lan mooy sangu malaayka yi, mooy seen kilifa. ñoom ñëpp wàcc nañ ànd ak seen kilifa mooy sayduna jibril. waaye ci lan? bi isni rabbi ci ndigalul seen borom. min kulli amrin ànd ak ñoom ñëpp andi ay xibaar. ñoom ñëpp dañoo wàccandoo nag min kulli amrin ñoom ñëpp waaye nag ànd ak ay xibaar. guddi googu day min kulli amrin salaamun hiya jàmm rek moo ci am. hatta matuleel fajri ba fajar gi di xar. kon sayyidatuna jibril wàcc na ànd ak malayka yi waaye nag di andi ay xibaar, ay dogal li suñ borom war a dogal. muy guddi goo xam ne dis na ci dogal ay mbir. waaye guddi googu day salaamun hiya jàmm rek moo ci am hatta matuleel fajri ba fajar gi di xar. kon ñu gis ne laylatul xadr ngënee li ci suñ borom wàcce mooy yàlla wàcceel nañu ci alquran ju tedd muy guddi goo xam ne moo gën junniy weer. muy ñaareelu may bi. may bu njëkk bi mooy alquran wàcc na ci ànd ak ay xéewal moom alquranul karim. ñaareelu may bi sunu boroom tamit defal ñu ci tawfiix ci guddi gi ginnaaw bi mu wàccee moom alquran ànd ak ay ngëneel yoo xam ne teew na ci guddi gi. ñetteelu may bi mooy jàmm rek mooy am ci guddi gi ba fajar gi di xar. mu nekk guddi goo xam ne nag nit ki war na koy dundal bu baax ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala. war na di taxawee guddi yi di jàng alquran di tudd yàlla subhaanahu wa taala ba bët set wicc. ndax guddi la goo xam ne guddi gu bari ngëneel la. te ngëneel yooyu nag nit ki bu mu ko xañ boppam dem tëdd di nelaw. déedéet bu mu ko xañ boppam. na góorgóorlu ci pasteefu ci fas yéene jaamu yàlla subhaanahu wa taala ndax ngëneelul laylatul xadr ñëw na. kon nit ki nga xam ne bëgg na yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, bëgg na tawféex am ci moom, nay dundal laylatul xadr. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na nag bu ngeen koy jàpp ngeen koy jàpp ci fukki fan yu mujj yi. bu ngeen ko jàppee ci fukki fan yu mujj yi na ngeen xool bis yi tóol ngeen jàpp ko ci. su mel ni ñaar fan ak benn
ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ngeen ko ci jàpp ci bis yooyu kon nañu ko dundal moom laylatul xadr man sax jàpp naa ne tey ni ñu war a dundal laylatul xadr sax bu weeru koor ñëwee fukki fan yi mujj yëpp nga dundal ko di ko dundale guddi gi ndax ngëneel yi mi ngi ci biir di wëndeelu te xaw moo fu mu ne kon nag te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko xamaloon wëlbati ko nëbbaat ko kon nag nañu ko dundale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe te xam ne loolu mooy njariñ di ay tawféex kon ki leen doon defal seen waxtaan ci wàccaayu laylatul xadr ci aate yi nga xam ne suñu borom wàcce na saar wi alquran wàcc jim ci wàcc ak ngëneel yi nga xamante ni ji am na ci biir guddi gi laylatul xadr suñu borom jagleel ñu ko ngëneel yooyu nañu ko waaj ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam ngeen ne ki nga xam ne ci bànni Israël la bokkoon moom de doon na xare di xeex ci yoonu yàlla di julli di jihaad ci yoonu yàlla lu mat juróom-ñett fukki at ak ñeent wala lu ko ëpp ci sàkku ngërëmul yàlla ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko nettalee saxaaba yi dañ ne kooko dañun ñee nañ ko ay ñun waroon nañoo dund at yi mu dund ba am yool bu toll bi mu am fal yàlla nekk suñu borom subhanahu wa taala dana jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi goo xam ne moo gën juróom-ñett fukki at ak ñeent ak lu topp ya waaji doon xeex ba saxaaba yi xemmee moon ko bëggoon lu mel noonee far yàlla defal na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te fas yéene koo waajal te fas yéene koo dundal te bari ci lu ñuy tuubal sunu borom subhanahu wa taala ndax ngëneel la te ngëneel kenn du ko bàyyi muy jàll jullit bi war cee mën a jariñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu yor pour ñun dong la yàlla subhanahu wa taala koo jox li ci moom mu nekk ci moom nga xam ne képp ku bëgg a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay jaar kon nag nañu góorgóorlu ngir jëfe ndigalam bàyyi ay tereem kon ñi ngi sant ma mbokk yépp di leen gërëm loolu mooy alquran liñ ci jàpp andi ko lu ci jub yàlla la lu ci dëng sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk fasaaxa la ki leen ko doon defal seen mbokk Sidil Muxtaar Jaañ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex